صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه سوي رضوان وتمكين. bokk jullit yi bokk taalibe yi gannaaw ba ñu nuyoo di nuyu jullit yépp waaye di nuyu taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul aam di tariixatil muridiya ak Seex Muntaxa Mbàkke di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ànd ak taalibe yépp liggéey ko ni mu ko bëggee ci ndimbalal yàlla ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. gannaaw ba ñu nuyoo noonu ba noppi nag ñu fas yéene ñëw ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen digoon fas yéene koo tàmbali tey ci première safar insha allahu fas yéene dem ak moom ak yéen ba ci fanweeri fan ci weeru safar wala ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru safar ba ànd ak dogalu suñu borom ngir liñ jublu ci wax ji ak waxtaan wi mooy bis yëpp bisi suñu borom la waaye daf ñoo wàccee ci suuf digal ñu jaamu ko ñun ak jinne bis bu nekk nag nga war cee jaamu yàlla kem kattan ci ni mu la ko sante la nga ca man la nga ca mënul nga yéene ko. ñu jagleel nag waxtaan wi li dalee ci bis bu jëkk ci safar ba ci bis bu mujj ci safar ngir lépp loo xam ne lu ñu xalaat ne lu baax la ñu gëstu ko ci xam-xam danañ boole yooyu yépp insha allahu andil leen ko kemtu lay kàttan nag ni ñu ko baaxoo di def di ñaan yàlla nag ñu dajee ci ndimbalam ak ngërëmal sëñ Tuubaa ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb alxuraan. lépp loo xam ne nag luy actualité la ci yoon wi ak li sëñ bi bëggoon ñu daxe ko kem kàttan nag lu ñu ci mën danañ ko gëstu. waxoon nañ leen tamit ne leen waxtaan wi ni ñu koy fas yéene di waajale doonatul ni ko nit ñi baaxoo xamee ci demuk géej géeg julli ci géej géeg xar baax yeeg yooyu dafa mel ne yàgg na fi lool waaye gisuñu lenn lu mu saafara lu dul ak yokkat ci ñi nga xam ne ñoo yaakaar sëñ Tuubaa ci seen digg ak jaamu yàlla ak seen digg ak liggéey. te nit ki nag jaamu yàlla am bu rafetatul ab liggéeyam it fonkatu ko loola dafay mel ne kon dafay daal di génn ci cadre l'islam. te kon li taxoon sëñ Tuubaa di wàcc ba yeesal diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ teg ko natt yi muy dem ci géej gi kon loola ñun duutuñu ko ci mën a jàppale ci dara ci bu ëllëgee noonu yi ma waxee ne bu ñu àggee ca ramm ma ba jaar ciw turam ñooñam ñooy jóg di ramm bañ ne ana kiñ ni tuddoon aw turam ak léegi te gisaguñ ko te ñooñam jóg di def lu mel nii. kon ñooña képp ku ko yaakaar war nga fas yéene góorgóorlu bokk ci ñooñee. loolee moo waral nag waxtaan wi ñu sumb ko ci bismillahi rahmaani rahim fas yéene koo jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. ni nga xam ne nag moom lañ baaxoo di defee mooy lii ñu leen wax waaye danañ ci yokkit ne waxtaani wit du génn mukk sëriñ bi du génn kaadaru taalibe waaye du génn it diggante nit ak moromam
nañu war di defalante ci aw yu te yàlla digle ko waaye du génn it ay teggin ba loola tax na kon waxtaan wi ci foofee lañ ko fas yéene joyal jëme ko fi faaw it ñu laal ci tuuti Sëñ Tuubaa ngir ñu xam ne nit la ngir ñu xam ne doomu aadama la ngir ñu xam ne am nay waajur ngir ñu xam ne fii lañ gane jamono waaye ñu xamit ne fii lañ ko denc loolu gaarul suñ borom kon suñ borom moom amul loolu amul ndey amul bàyyi du dee waaye duñ ko denc fi barab waaye kon ñu xam ne kon Sëriñ Tuubaa niñ ko war a toppee nañ ko teg ci cadre bi ko yàlla tege wàccee ko wutal ko aw askan wutal ko ci ndey wutal ko ci baay wutal ko dëkk wutal koy jëf ay jëmm nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne kii moom la boole ko ko njaboot muy ay doomam mu génn àddina mu ñu wutal ko fu ñu ko denc ñu fekk fa di ko siyaare loolu nag gërul suñ borom kon loolu it boo gisee ñu di ko ci boole pour xamal leen ne leen Sëriñ Tuubaa du yàlla waaye Sëriñ Tuubaa it du ab yónent Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla la waaye Sëriñ Tuubaa liggéeykatu yónent bi sallallahu alayhi wa sallam loola lépp mi ngi ko teg ci baatub suñ borom bii ñuy tudd di ko daanale ci yónent bi laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ab yónentam ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa ba mu taxawee wax ne ci Moustapha mii la am yéene yeesal sunnaam sii man ahmadu mii ñoo xam ne kon Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla la bu nangoo jaamu yàlla ni yàlla bëgg ko ne jaamoo waaye da koo teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko tegee ci cadre boobu rek ñoo xam ne kon Sëriñ Tuubaa ab royukaay la waaye Sëriñ Tuubaa nekkul yàlla nekkul yonent bi sallallahu ndax yàlla mooy yàlla moo fi wàccee Sëriñ Tuubaa yonent bi mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj a wàccee taw def ci moom lépp ba mu taxaw na al yawma akmaltu lakum diinakum loolu nag bu ñu ko remplir rek dañuy daal di dugg ci cadre tawhid te murit moom wala ab julit bu fekkee am na tawhid xamee li yàlla moomal boppam donte moom lépp waaye li nga xam ne moom moo ci am sañ-sañu boppam nga xam ne du ko yabal kenn xamit li nga xam ne daf ñoo wax ne nañ koy roy ci ñi nga xam ne moo leen tànnal boppam muy yonent yi bu boobaa rek boo ràññee yooyu te fas yéene koo jëfee da ngay daal di doon nag ab jullit doon nag ab taalibe boo xam ne mooy taalibe bi nga xam ne moo taxoon Sëriñ Tuubaa taxawal yoonu murid bii kon Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax ci aw askanam duñ ci sori waaye askan la daal woo xam ne bi yàlla naree mu doon xaadim rasul nam tànnee woon sallallahu alayhi wa sallam ci askan bu baax ba kenn mënu caa xebbat dara ne la tànne ki ko nar a liggéeyal ci askan woo xam ne kenn mënu koo xebbet ak askan woo wut boo ko tàllalee moo dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askanu Mbàkke ak askanu Mbusoobe ñoom ñaar sax nekkuñu comme mbokk yi aada yi ñu xam muy mbokk yu xam si ci deret lañu bokk xam ne dañ naan seeni maama bokk nangam waaye la leen boole mooy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy diine moo leen boole ñu doon ay bokk te loolu mooy dëgg-dëgg ak bokk diine jooju leen boole nag muy alxuraan ak jaamu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waykat bii di wax diñ mu saaka naan Mbàkke ak Mbusoobe xobe lañ xamante seen maam ya foofa la ñu dencante la waral loola mooy seen maam ja tudd Muhammad Haali moo demoon di seeti rakkam dañuy wax Buukar Haali ba mu demee mu taxaw ci bitib dëkk ba teg gaalam yi taxaw ko di wër di jàng ñu taw fa taw bu baree bari yàlla taw ko fa ba mbooloo ma xëyee dem di ko seeti nag ñu fekk ko mu yor téeram ba di wër gaal yi jàng ñu gis ne fi mu teg gaal yi dara tooyul ñu xam ne kii borom karaama la sëñ Xobe Siise jël doomam dañuy wax soxna Xujja Siise may ko mu am ca ki nga xam ne moom la ñuy wax maam soxna Buso ñu jox ko maam maaram mu am ci Ahmadu soxna Buso jur ki nga xam ne mooy soxna Astawaala soxna Astawaala moom nag moo jur sëñ Mbusoobe ak ki nga xamante ne si mooy soxna Jaara kon diggante Mbàkke ak Mbusoobe foofu la ñuy cosaanoo bu dee ci wetu maam maaram it maam maaram mooy addinaanu Mbàkke yépp ndax ñi fiy tudd ñëpp moo leen jaboote Sëriñ Tuubaa nag bokk ca Caatma
maam Maram moom yi moo jur Cerno Farimata ak Ahmadu Farimata Seck di seen yaay. Cerno Farimata moom yi nag moo jur Mati Mbàkke mi nga xamante ne ci moo dem ci ki nga xam ne mooy maam Alhaaji Malick Sy. waaye boo ñëwee ci ki nga xam ne mooy maam Balla moom it doomi maam Maram la moom moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Mor Anta Sali mi jur Cheikhul Khadim mi ak ña nga xam ne moom lañ bokkal ñëpp. kon loolu mooy li nga xam ne ñun moom lañ ciy tàllal. Cheikhul Khadim nag muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul radiyallahu anhu bu ñuy wax ak feeñu jamonoom mi ngi feeñ ci atum 2000 atum 2000 la feeñ ak 200 ak juróom ñaar fukk ci gàddaay yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloog 1853 nekk nag loolu ci atum miladiya. waajuram mooy ñooñu yi nga xam ne moom lañ leen tuddal muy sëñ maam Mor Anta Sali ak soxna Jaara Buso ñu koy wax Jaariyatullah. mi ngi feeñee jamono it fii ci dëkk bii nga xam ne moom moo ne ci wetu Touba muy Mbàkke Bawol gii muy dëkk boobu nga xam ne maamam moo ko sancoon. maamam jooju ko sancoon di maam Maaram moom yi ma nga dëkkoon ca Mbàkke fi nga xam ne moom la ñuy wax Mbàkke saa ñànk. jamono jooju nag bi mu feeñee ba ñu jox ko aw tur jamono jooju li ëpp ci ak nekkam ci jamono ci loxol maamam la nekkoon muy soxna Astu Waalo. ba tax na ci waxtu woowu yi nga xam ne ci la war a dal jàng alquranul karim bi ñu ko dalalee jàng maamam ju ñuy wax sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moom mooy ki nga xam ne moom moo ko jàngal alxuraan ndax Tafsir Mbàkke Ndumbe moo soxna Astu Waalo ñoom ñoo bokk lépp. ba tax na da daan noor feeg moom Bawal bu nawet jotee mu dem naweteeg moom fa nga xam ne mooy Kajoor wala mu naweteeg moom fa nga xamante ne ci mooy Jolof ba yàlla dogal diir bu néew mu daal di wujj suñu borom. soxna si nag nga xam ne mooy soxna Astu Waalo ñu jël Sëriñ Tuubaa teg ko ci loxoom. jamono jooje it fekk na xare bii Maba doon woote te mu amoon ca Poroxaan te kilifa yi diine yi demoon sëñ Bousso bi moom ne ca la bokk. jamono joojee naawel gii nga xam ne moom lañ siyaare jëwoon bërki démb te soxna Astu Waalo tëdd fa jamono jooju fa la soxna Astu Waalo nekk. sëñ Bousso bi di bàggante Poroxaan ak naawel waaye bi nga xamee ne jëmm jooju nelaw na muy Tafsir Mbàkke Ndumbe maamam jooju la sëriñ Bousso bi ñëw jëlee ko naawel indi ko li nga xam ne mooy Poroxaan. bi mu ko indee Poroxaan foofa dafa wiyal am njàngam ci waajuram muy ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Maam Mor Anta Sali mu nekkoon ab jàngalekat bu mag boo xam ne université la woon. nit ñi taamu woon nag ci moom ci jàng Maba dël ko fa fee ca Poroxaan mu jàng ci waajuram ak di wër borom xam-xam yi nekk foofu daan fa jàng ba jàng fi lu bare kon jàng na dal na alxuraan ci baayam jàng na alxuraan ci Tafsir Mbàkke Ndumbe Sàmba Tukulóor Kayit moom it jàngal na ko. bi nga xamee ne nag loola am na ba mu wattu alxuraan ba li mu war a xam mu xam ko mu jàng xam-xamu diine ci ki nga xam ne mooy waajuram ba géeju ci lool mu doonoon nag ku farlu lool ci ak ndawam ngir moom kat dañoo wax ne ñi mu bokkaloon jamono ci jamono jooju di jàng xam-xam amu ci kenn koo xam ni àggoon nga ko ci weewu tànk wala nga jege woon ko ci li nga xam ne mooy am njàng wala nga jege ko ci farlu ku dul jenn jëmm joo xam ne moom la ñuy wax Balla Maam Touré. wax nañ na kooku farlu gi Sëñ Tuubaa yoroon moom yoroon na ko xam-xam bi nga xam ne it Sëñ Tuubaa farlu woon na ci moom tamit wax nañ ne amoon na ko waaye Sëriñ Tuubaa nag moo nettali boppam ne leen yooyu yëpp da amoon na ko waaye nag dama ko ëppale woon ak sàmm gi ma ko ëppale woon nag moo tax ci man la daan roy mu doonoon nag koo xam si ku bari woon na ak mokkal ci téere xam-xam yi nga xamante ne si daana feeñ ngir kat kii nga xam ne mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke di doomam mi nga xamante ne si moom ñëpp xam nañ ko ci xam-xam
nee na sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ak kii nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Massamba Mbacke sëriñ Basiru nee na ñoom ñoo ko wax ne ko sëriñ bi wax na leen ne dama mokkal téere yu bari yu wuute ci ay fànn yi nga xam ne moom la ñuy jàngale muy téere bu mel ne tawxiid ak fiq ak tasawuf ak tudd na ci it téere bu ñuy wax ibnu hata illah ak dalailul xayrat ak nafju tiib ak risalatu ak téere bi ñuy wax abi saydi al xayrawaani yu ak taalifu sanusi ak bi nga xamante ne fii moom la ñuy wax muxtasul xalil muy téere yoo xam ne téere yu doy waar lañu woon ci xam-xam yooyu ci farloog Sëriñ Tuuba yàlla dogal na mu man la woon ko lool. Sëriñ Tuuba bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne mujjoon na tiim ci jamono ji mu nekkoon ci borom xam-xam yi fi nekkoon mu mujj leen tiim ca kaw ba ku mel ne sax ku ñuy wax sëriñ Xaadima Jaxate Kala nga xam ne dafa nekkoon fóore ju mag ju ràññeeku nga xam ne sëriñ bi daana bind ay bayit mu ko koy toppal waaye moom ci boppam dafa mujj nag ne ko nag boo ma joxatee ay bayit kat duutuma ko mën a topp waaye nag da koy xool rek bu ko xoolee moom fexe ba mokkal bayit yooye waaye nee na du ma ko jéem a topp loola nekk lu doy waar ba mujj sax sëñ Xaadima Jaxate Kala bu gisatee sëriñ Tuuba da koy wax jii kunta ab naa an fa sirta aban wa kuntu tilmisan fa sirtu sayxan maanaam àggoon na ci xam-xam ba Xaadimaam Jaxate Kala moomu waxoon ko ne ko yow day sunu doom nga woon waaye mujj nga di sunu baay nekkoon nga it sunu doom nga waaye mujj nga nekk sunu sëriñ mu daal di nag topp nag ci gannaaw waajuram sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke di ko jàppale ci daara ji ak farloom it àggoon na ci mu mënoon a jàngale lool njàngale moomu tax na waajuram sëriñ Mor Anta Sali daana ko jàngale loo ci ñi nga xam ne ci ñoom ay donga lañu woon te daara ji dafa bari woon mbooloo mu daan jóge fu nekk di fa ñëw jamono jooju nag ci biir njàngale moom sëñ bi wane na fa ak yéemu ci farlu gii nga xam ne tuddoon nañ ndax am na ci ñoo xam ne dañoo mujjoon xemmeem lool sëñ bi di leen jàngal ngir seetoog làmmiñ wi ak lu mu leen waxet day mel na graveur day dugg ci seeni xol nga xam ne day mel dañ leen ko ilham nga xam ne duutu dañ mukk baat bu mu leen wax bu leen ko waxee ñoom ci seeni xol lay des ak seenum xel ba bu ëllëgee na leen ko sëñ bi waxee woon ni lañ ko waxee loolu nag tax daara jëpp xemmee moon mu leen jàngal ba tax na sëñ Mor sax wax nañ ne am na ñooñ bind bi mu leen daan jox nga xam ne suba lañ ci war a jot sëñ bi la koy mujj jox bu ko joxee sëñ bi donte sëñ bi moom ëggagul ci bind yooyee moom da ko koy jox ngir ki war a ñëw suba war a jàng si bind boobee bu dikkee Sëriñ Tuubaa moo ko koy jàngal Sëriñ Mor fonkoon ko lool mu nekkoon ko nangoo am kilifa toppoon ci gannaaw kilifaam te mësul fa gubta na mukk ci may yi ko yàlla may mu koy toogee ci ay waajuram di leen ko jéem a féete kaw wala borom xam-xam yi kenn ku nekk dayoo bi nga xam ne am nga ko te yàlla jox la ko moom nangu woon na ko day ñëw ànd ak yow ci loolu nëbb la mu yor di ko jaamoo yàlla ba nii yàlla dogale nag waajuram génn àddina ba nga xam ne dañ tey ba Ndumbe Mar Sill moom mooy ki nga xam ne moo ko jullee ñu yóbbu ko deqale denc ko fa Sëriñ Tuubaa ànd ca denc ba muy demit wane na fa lu mat sëkk ci ay teggin diggam ak yàlla ak diggam ak yonent bi ak njàngale mu rëy moo xam ne si dafay war di des nga xam ne loola ku ca xool da nga tegu ci siraatul mustaqim te doo jàdd aw ñal wu la gale na da ngay jàll waaye ci yoonu siraatul mustaqim ngay teg ndax diggante boobu xaw naa xëcc am na ñu wari fas ba am ca koo xam ne si sax dafa sàkk woon jël aw fasam ne léegi na ko jox Sëñ Tuubaa mu war mu ne ko dox ak sama tànk dafa maa gënal waaye la mu doon xalaat mooy fas bii xamul nu ko borom amee xamul fu mu ko jëlee yëpp te bëggut a tooñ boromam bëggut a tooñ moromam loola tax nag ba nga xamee ne yàlla dogal na ñu dem ba denc ba noppi ñu daal di ñaan mu dellusiwaat Mbàkke Kajoor bindikee it foofa wane na fa xam-xam bu ma sëkk ak i teggin bi ñu leen doon wax ndax bi mbooloo mi toogee
ñoom ñëpp ñu ñëw dañ ne nañu woo Ahmadou ñii ñëw jaale ko sëñ tay ba Ndumbe Maar yëkkati kàddoom nee na Ahmadou mu daal di yëglu ko ami teggin te dératewul kenn mu ne ko dañoo bëggoon nga ñëw agsi fii ci mbooloo mi fi mu nekk ñu ñëw jaale si la sa waajur woow yi nga xam ne moo fi bàyyi ko Sëriñ Tuubaa ca teggin ya mu daal di jóg daal di dox jéego yu gàtt waaye bëggut a jéggi mbooloo mi bëggu leen a déranger mu dem ba àgg ci fu mu mën a toog daal di toog ñu ne ko agsi mën na leen fii baax na lu ngeen wax danaa ko dégg te la ñuy wax du doon kàddu guy jóg bay xumb lool waaye moom it la muy tontu du doon kàddu guy jóg bay mën a xumb loola nag tax ñu ne ko nag li tax ñu di la wookat dañ laa bëgg a siyaare sa waajur wu tedd woow yi di sëriñ Maam Mor Anta Sali ñu koy ñaanal njéggalal yàlla ak yërmande yàlla waaye nag mbooloo mi dañoo dajoo am lu ñu bëggoon a waxtaane ak yow li ñu bëggoon a waxtaane ak yow nag weesuwul lii muy Lat Joor mii buurub àddina la bu fi nekkoon te yàlla may na ko barke léegi nag sëriñ Moor moo doon sëriñam lu baree bari seq nañ ko te buur la boo xam ne yàlla jox na ko alal jooj buñ la booleeg moom dana la mën di jàppale ci àddina ci say bëgg-bëgg su ko defee moom it wet ga nga xam ne fa la ko sa waajur féete woon it yow it nga ñëw féete ko foofa boo amee lu mu war a xam lu nga xamal ko su ko defee yow it boo amee loo yittewoo nga daal di ñu daal di ko yëgal mu féete la foofa su ko defee jëf yi mën a continuer sëñ Tuubaa sant leen gërëm leen bu baax ci loolu yi nga xam ne wax nañ ko muy jaale gi ñu ko doon jaale wala siyaare bi ñu doon siyaare sëñ Mor Anta Sali mu sant leen te gërëm leen waaye nag amaa nag lii ngeen wax ni ngeen yóbbu ma ci buurub àddina boo xam ne du yàlla mbindeef la comme man ma dem fa di ko wax samay soxla moom kooku moom rus na maa yëkkati samay tànk sama testeen yii di jóg malaaka yi di ko gis ba jëmee ko ci buntu buur mag ñi nag ne tasax ne kii day xam naa ne day xale wala dafa wérul wala boog xam naa daal am na lu ko gaar ndax comme mu toll nii ñëw wut si la te ku ne sàkk mu wut si la nga dem di ko war gannaaw daal mënuñu ko jàppee li nga xam ne mooy ak wér loola tax na mu taalif xasida gu ñuy wax xaalu safihun ak xaalu lu yarkan ngir wane ne ñi wax ne duñ du nit mu tontu leen xamal leen ne leen bu fekkee wuute ay bëgg-bëgg wala ñàkk jublu ci li ngeen jublu moo tax ngeen wax ne man du ma nit kat dana leen xamal ne man moom kuy nite ku nekk maa la gën a nit waaye dama nit jëm ci suñu borom waaye du ma nit jëm ci àddina waaye bind xaalu lu yarkan li abwaabi salaatini tax wax sa jawaay sa kullu tux nii kulla maa ay ni bu ngeen a wax ne it naa jeng jëm ci buntu kër buur boo xam ne bu ma demee dana ma mën a fajal samay aajo ma leen di wax ne nag man walastu arju wala axsa si waa maliki li annahu jàlla yox li ne wa yum ji nii du ma jeng di jëm ci benn buntu kër buur boo xam ne mbirum àddina dong la làmboo su ma amee ku may yaakaar wala su ma amee ku may ragal yàlla lay doon gërëmuma lenn lu dul diine ak xam-xam loola nekk wax ju tegu yoo xam ne loola rek doyoon na plan boo xam ne bu ñu ko tegoon continuer ko bu nekk continuité ñu koy fàttale di ko jàngalee ngor dana des ci nit ñi ba tax na buur du mu am ci ñun aw yoon ndax sëñ bi fàggul nanu lépp waaye da koo fàggu ci jëfe ko waaye fàgguwu ko ci ay xarbaax wala lenn kon seexul xadim bu ñuy tàmbali ci aw waxtaanam foofu rek doy na ci tàmbali su ko defee it li nga xam ne suñu borom defal na ko nga xam ne ba fi mu ne bu ci yoon wi jëriñu ci la ñuy jëriñoo muy dëkk yi nga xam ne tey yàlla dogal na ci kilifteefu yoonu murit la nekk benn muy fu ay waajuram tëdd muy deqale wala fu maamam tëdd muy naawel wala fu waajuram tëdd wu jigéen muy poroxaan googi fi la ñuy taxaw tëj fi ndax bi muy dem ci géej fekk na sëñ bi soobee ca naawel waaye mu ñëw tàggu si ko ne ko damay dem poroxaan siyaare ci soxna si mu yabal ko mu dem siyaare poroxaan ba wàññi ko jaarat naawel bi mu jaaraatee naawal nag tàggu ko nag ngir bëgg mu dénk ko te moom li mu ko war a dénk gis na ne jege gi ñu jegee tax na mënu ko koo wax mu daal di koy yabal ci sëñ Maxtaar Pend si ne ko dellul te moom boo delloo nga gaaral ko yoon wi te déglu ko mu dénk la mu dénk ko bayit yu yéeme yoo xam ne si bi mu ko dikkee bi mu ko nettali sëñ Bousso bi la ne ko lii kat man mënu ma la ko doon waxal sama bopp waaye poroxaat jooju jamono bi mu fay nekk te sëñ Bousso bi jëlee ko naawel ci maamam gannaaw bi maamam jum yi gi nga xam ne moo soxna Saaloo bokk lépp nelawa muy tafsir Mbàkke Ndume moomu jamono jooju bi mu ñëwee poroxaan di jàngi ci waajuram
jamono jooju bi waajuram di wàcc bu liggéey at yi néew na waaye la yéeme mooy ci jamono joojee bi soxna si wàcc bu liggéey bañ denc ko daa jël am màndarga dem def ko ca biir barab ba jëme ko nag ca wetu bopp ba màndarga moomee fa sëñ ba defoon ba nii barab bi feeñee juróom-ñaar fukki at wax nañ ne moom la te booba tuut tànk la yàlla dogal bi nga xamee ne dem nañ ba mu wuutu fi waajuram ba sëñ bu soobee ñëw Tuubaa ba muy dem mu gunge ko ba fii Daaru Marnaan nekk yàlla dogal mu continuer jàll mbusoo bi sëñ mbusoo bi nelaweet dem na siyaara ji ba yàlla dogal mu daal di fiy jóge Tuubaa gannaaw kori ga te kori wala dem daal di dem Mbàkke Bari ñeenti weer yam fa def ba mu demee ba yàlla dogal mu jóge fa ñu jàllale ko Ndar ñu ko jàllee Ndar daal di dem Dakar daal di jël bato bi dem fi nga xam ne mooy Gabon bi mu dikkaatee Sénégal ba dem Mauritanie ba dikk dem fi nga xam ne mooy fii nga xam ne moom la ñuy wax Jolof yàlla dogal mu dikkaat fi nga xam ne mooy Njaaréem ba yàlla dogal mu nekk fi diir jamono joojee nag la yónni ku ñuy wax sëñ Ahmadou Rokhaya mu dem Saalum ngir nemmiku ji barabu soxna si ba mu demee ba yàlla dogal am na ku ñuy wax sëñ Gaañi Touré jamono joojee moom moo fa nekkoon daana def bu tëddee ba guddi gis ak leer guy feq ci biir armeel yi waaye benn barab lay feqe mu nettali ko mbooloo mi jamono bi sëñ Ahmadou Rokhaya moom yi di dikk ci ndigalal sëñ bi wax na day seet ci barab bi ñu yabal ko ci sëñ Gaañi Touré moomee sëñ Gaañi Touré ba mu fa demee dafa ànd ak moom ba ci xabru yi waaye ñetti xabru yu leeroo la soxna jaara ak yeneen mu ne ko ñett yi daal am na ci boo xam ne ci ak leer a ci soqi ko waaye nag xawma ban la ci waaye moom it ñi muy wut a jël benn décision pour dem jël ca bàmmeel yooyee dem na ko sëñ bi bii la waaye dafa dellusiwaat njëriñ bi mu dikkee ci sëñ bi wax ko sëñ bi ne ko delluwaatal boo demee nga xool barab yooyee benn bu ne nga wut ak xàmmikaay koo xam ne si soo ca tibbee def ci xàmmikaay ga danga ko xam nga andil ma leen ba mu demee dikk jël xàmmikaay yooya su barab bu ne mu tibb ci ne barab bii suuf si ci xàmmikaay gii laa koy def ba mu dikkee sëñ bi tegal ko sëñ bi dafa xool ne ko bii moo mat a defar bañ dikkee xool ko muy barabu soxna jaara ñu daal di koy wutal mandarga def fa mbaar moo xam si bu ñuy ñëw di jàng alxuraan foofee la ñuy toog di jàng buñ siyaaree ba ni sëñ Basiiru yàlla dogal sëñ bi yabal ko ne ko demal nga Poroxaan nga dëkk fa wéttali sa maam kon mbokk yi loolu mooy première waxtaan bi ci 18 safar incha allah bu ñu ñëwee ci ñaareel bi nag xam naa danañ gën a xuus ci ni nga xam ne ni la jógee Touba dem Mbàkke Bari dem Ndar dem fi nga xam ne mooy Ndakaaru su ko defee nag noonu foofa la ñuy tàggatoo ak yéen nag war a dem nag ci waxtaan wi nga xam ne moo tax ñu sumb li nga xam ne mooy liggéey bi ngir di ko soññi ko ak di ko soññee ak di fàttali ko ak di ci fàttalee ñu ngi ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg ba te wér in nuridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf
الوهاب جل على خدمة المختار وأجير أجوري على الوهاب جل على خدمة المختار وأجير وسيلتي مكة نصوري كوني حدث العرش وله قديما لخير الخلق ونسيرا صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني